asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñu topp dañu bàyyi xel ala kulli haalin ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di siyaara ñu ngi leen di ndokkeel leen jaajëfal ci topp gi ñuy topp di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu boole ñu defal ñu àdduna ak àllaaxira ala kulli haalin seen jotaayu asraar ki leen ko defal di seen mbokk Sëriñ Mamour Sylla fi def asraar te ñu indi sharh ba am solo di ñaan nag ñëpp ñu teewlu vidéo bi ba mu àgg su ko defee yëpp leeral yu ci war li nga xam ne binduñ ko ñu mën koo leeralaale incha allah taala mu nekk xawaatim bu am solo boo xam ni ayatul quran bi di wa ja'alnaa zurriyyatahu al-baaqiin nañ ko tëggee nañ indi ayatul quran ak turu yàlla yim jàpp ak ni ñuy liggéey xawaatim bi dëgg-dëgg mu nekk lu am solo moom lañ bind noonu ci tarjumaan ji faa'idatul hifzi daari wal maal wal iyaal wa man araadahu falyaktub haadha al-xawaatim wa yadfanahu fi baabi daar yaadi al arsha min haysu laa yahtasibu yahfashu allahu daara min al madaa'ibi wa yajidu al jamaaha wa shahaada fi ahlihi wa shurya képp ko jëfandikoo xawaatim bi incha allah yàlla di ko suul ci sa kër danga koy bind xawaatim ku bëgg yàlla defal dangay bind xawaatim bi suul ko ci sa buntu kër bu ko defee yàlla dina tàggatal mboolem wërsëg yi ba tàggate ko foog foogewut dana la wattu itam wattu kër gi ci mboolem musiba tey dana la indil mbooloo mu am njariñ na barkel kër gi ba mu àgg ci njaboot gi incha allahu taala ba mu àgg ci sët yi kon loolu am solo la incha allah kon nag ñu ngi ñaan képp koo xam ne gën nga ci jotaay mi nga abonné te ñaan itam ngeen di like vidéo yi ndax loolu mooy dooleel chaîne bi te ku ne bañ a bokk ci ñi nga xam ne dañuy jariñu te fekk waxtu wi ñuy jariñu seeni xol mi ngi metti ci jariñu gi ñuy jariñu te loolu bokk ci mandarga keneen ndax léegi nit dana la jox xam-xam yow miy jël ngay jariñu waaye like ko sax maanaam like muy aimé vidéo bi sax daanaka dalay daal di jafe sa xol du la ko may loolu nag jariñu ci dana jafe donte nag am na ñu yaata xol ñoo xam ne danañ aimé danañ commenter am na sax loo xam ne ñoo xam léeg-léegi yàlla xam na ni nga jigi rek seen benn message bu xaalis bu ñu la yónnee te kenn du woote nga jàpp ne ki ko yónnee daa jóg nga woote mu njël maa la ko yónnee barkeel la ko ndax maa ngi jariñu bu baax ci xam-xam yi mais loolu lu rëy la am na ñoo xam ni dañ lay woo di lay yónnee loo xam ne tegoo leen ko waaye loolu lépp itam ñooñu ñu kawe yéene rek lañ ala kulli haal kon daal ñu indi leen xawaatim bi leeral leen jëfandiku bi incha allah xawaatim bi nag mooy xawaatim murabbaa bi wax naa leen aaya bi nga xam ne moom lañ teggee xawaatim bi mooy ayatu wa ja'alna surriyatahu humul baaqiin aaya bi nag boo xoolee adadu nafsi bi dafay tolloo ak 1714 nag am na ay turu yàlla yu am solo yoo xam ne moom la jàpp bu ngeen xoolee nag xawaatim murabbaa bi mi ngi duggee ci baytu nafs bi mooy 421 422 423 ba jeexee ci 436 incha allah xawaatim bi nag xawaatim bi ngay bind sul ko ci sa buntu kër ni nga koy bindee boo baree nga xool sa buntu kër rek nga sul ko fa donte am na sax ñu ciy boole di ko def ci jaaro yooyu waaye ala kulli haal bii boo ko suulee ci sa buntu kër rek doy na su ko defee nga xool ni nga ko war a werdoo weddu yi li ñuy werdu ndax dafa am loo xam ne reer lay doon danga koy def ci miftaal lay doon danga koy def ci 9 jours bu ko defee nag bu 9 jours yi jàllee daanaka da ngay jël kii bu ndaw bi rek waaye balaa ñu ñëw ci loolu dañoo bëgg leeral aaya bi leeral ci tuuti ak yenn tur yàlla yi xam ne moom lañ koy booleel muy aaya boo xoolee mu nekk noonu muy wa ja'alnaa zurriyyatahu humul baaqiin dañuy tënk rek moo tax ñu indi lii wa ja'alnaa zurriyyatahu humul baaqiin boo xoolee aaya bi moo tolloo ak 1714 nag moo tolloo ak Haniyyu Kariimu Hayyu Qayyuumu Yaasin Hayyu Qayyuumu Yaasin ñëpp xam nañ secret boobu jox naa ci lu bëree bëri mooy aradu almaalum naas mooy siru almaalum naas moo tolloo ak mooy dafata maanaam mooy 484 Hayyu Qayyuumu Yaasin loolu xam ngeen ko waaye boo ji yokkee nag Haniyyu Kariim moo la jox 1714 moo tolloo ak aaya bi di wa ja'alnaa zurriyyatahu humul baaqiin te aaya bi xam ngeen ne aaya bu doy waar la léegi Haniyyu Kariimu Hayyu Qayyuumu Yaasin kon boo ko xoolee da jox 1714 bu doon loolu dong rek doy na ci war a ne xawaatim bi lu am solo la waaye nag boo jëlee Allahu samsu rasaaq muy ñetti tur yàlla yi Allahu samsu rasaaq boo xoolee Allahu samsu rasaaq moom fukki araf la ak benn moo tolloog ismu jalal mi am soxna la weesu fukki araf la ak benn bu dee Haniyyu Kariimu Hayyu Qayyuumu Yaasin be
dafa tolloog 20 araf 20 araf yi moo tolloog baddu wala nga ni waddu wala nga ni haadi boo ci wax rek moo tax sirru bi sax boo koy jëfandikoo dëgg-dëgg li tax mu la da ngay amaale mbooloo boo xoolee am na ko mooy baddu boobu maanaam mooy foofu mën nga ni baddu wala wadut mooy ñaar fukki yooyu te loolu dañ ko leeral baax ci istimaal bi waaye fii liñ bëgg mooy wax leen li ngir ngeen xam ko su ngeen ko xamee dana dimbali sawaroo leen ci sirru bi incha allah léegi nag wax naa ne istimaal dafa am miftah bi nag moo nekk nii miftah boo ko déggee mooy li nga xam ni soo ko mooy caabi ji daal moom mooy caabi miftah mooy li nga xam mooy caabi ji moom ngay boo ko defee ba pare rek daanaka lim yu ndaw yi ngay daal di soxla booy werdooti léegi kon miftah bi moo nekk nii taskur wa ja'alna surriyatahumul baaqiin aaya bi 66 nga koy sikkar adadu allah aniyu karimu ayu qayyum yaasin fii danga koy sikkar waaye aniyu karimu ayu qayyum yaasin boo koy sikkar yaa ngi koy sikkar ci 1714 te 1714 moo toll ak aniyu karimu ayu qayyum yaasin wax nañ ko sànq ndax boo xoolee aniyu boo calculé aniyu karimu ayu qayyum yaasin yow mi sama sin da ngay daal di calcul defal aniyu boo ko nee aniyu da ngay gis ne aniyu dafa nekk 960 karimu nekk 270 ayu qayyum yaasin nekk 184 boo ko boolee mën a jox 1714 allahu samtu rasaax itam noonu allah samtu rasaax moom 714 la waaye boo koy sikkar doo ko sikkar ci 714 644 nga koy sikkar ndax boobu da wax nañ sànq bi may leeral ni dafa toll ak arafi jalaal yi waaye nag fii boo koy sikkar da nga koy sikkar ci 644 muy adadu nafsihi bu jalaal doonte sirru bi doo ci sikkar jalaal incha allah defee nga def ko ci diiru juróom-ñeenti fan lii mooy miftah bu ko defee nag loolu àggee lim yu ndaw yi moom ngay sax te di ko sikkar boo jaanaa surriyatahumul baaqiin yaa ngi koy sikkar ci 20 waaw 20 muy ñaar fukk xam nga lii néew na aniyu karimu ayu qayyum yaasin yaa ngi koy sikkar ci 368 waaw aniyu karimu ayu qayyum yaasin lii nag du ay adatam ndax adat nafsi yi ëpp na lii wax na aniyu karimu ayu qayyum yaasin ak wa jaanaa surriyatahumul baaqiin ñoo tolloo ay adat aaya bi moo tolloo adat tur yàlla yi boo ko boolee bu ci ne 1714 la waaye fii bo kii bi matee li ngay sax di ko sikkar mooy wa jaanaa surriyatahumul baaqiin 20 mu ñaar fukki yoon aniyu karimu ayu qayyum yaasin 368 nag moom adad bu dee wàlla moo tolloo adadu ursuqni moo tolloo itam adadu sallallahu ala muhammad ñi xam sallallahu ala moom mooy xam nañu adad boobu kon 368 moom koy sikkar waaye nag fii bu kii matee booy sikkar doo indi allah samtu rasaax waaw bu miftah bi matee booy sikkar lii rek ngay sikkar muy aaya bi ak aniyu karimu ayu qayyum yaasin te aniyu karimu ayu qayyum yaasin yaa ngi koy sikkar 368 waaye ala kulli xaal nag saa yoo koy tëj nag yaa ngi koy tëj salaatu ala nabi 132 waaw su ko defee nag lii sikkar bu gàtt la nga di ko saxal suba gi ak ngoon gi fekk nag jël nga sa xawaatim nga dal di koy suul ci sa buntu kër manees na ko def itam ci buntu place wala buntu barab bu nit di nekk te bëgg yàlla defal ko fa barke moom ak njabootam ba àgg ci ay satam incha allah su ko defee yàlla mën na ko bu yàlla nungoo incha allahu taala di nag sirru bu am solo boo xam ne ñu koy laay biir ñëpp di sàkku ci yéen ñaan ndokkeel bu baax nag ñi nga xam ne ñooñu woo diñu nemmeeku ci géej gi ñu gëj a dégg te ñenn ñi di suñuy jëwriñ ndax bari na ñuy topp ñoo xam ne suñuy kilifa lan suñuy jëwriñ lan ay kilifa yu tedd yoo xam ne wax dëgg yàlla suñuy jëwriñ lan ahlu Mbàkke duñ tudd kenn waaye ñëpp ñu ngi leen di siyaara di leen nemmeeku di leen jaajëfal di sàkku ngeen dolli ñaan bu baax di ñaanal jàmm ak tawfeex jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci seen jotaay bii di Firdawsi Asrar ngir lépp luñ dugal ngir laay biir leen ko rek ngeen mën cee jot incha allahu taala